kii mooy Qaaruun buur bi ëppoon alal ci histoire l'humanité dem ba alquran ci boppam di wax naan kii di Qaaruun kat alalam caabi ya ko doon tëj dong mbooloo buñ ko yenu woon day diis ci ñoom. waaye ànd ak loolu yépp borom bi tabaaraka wa taala di ko booleeg alalam ji yépp dugal ci biir suuf. lan mooy histoire Qaaruun ba tax borom bi tabaaraka wa taala daal di jëflanteeg moom nii. ci suufu Égypte ci ay jamono yu yàgg luy tolloog jamonoy Firawna am na benn waay bu fa nekkoon doon dund wuyoo ci turu Qaaruun. waaye nag histoire Qaaruun bi nan la demee woon exact. lu jiitu Firawna di lab ci géej bi jamono joojee Firawna dafa doon diriger suuf bi nekk ci Égypte yépp waaye nag doon atti nit ñi ci soxor lool doon leen liggéeyloo ay liggéey yu méttee métti sax. waaye ci seen biir am na ku ci nekkoon daanut woon liggéey lii nii yépp ak coono bi li muy bari ci kaw doomu aadama yépp waa jii di wuyoo ci turu Qaaruun dafa nekkoon ab commerçant doon liggéey nag yàlla borom bi tabaaraka wa taala ubbiloon ko bunt bu rëy ci lii di wàllum njaay ak njënd mu doon lu maîtriser woon doon ci dajale alal ju baree bari sax. waaye nag jamono di dem ak moom ba alal ji bari lool ci loxoom mu tàmbali di jënd or di jënd lépp loo xamante ne nit mën na koo jaayaat bu demee ba dugg ci crise maanaam lépp luy matière boo xamante ne doomu aadama bi mën na koo jëfandikoo te du xaalis moom da ko daan jënd di ko dajale. mu dem ba nit ñi kat daal di seetlu ne kii di Qaaruun bari na alal lool ñu daal di tàmbale nag di lacce wante seen biir Qaaruun kat fan la jëlee alal ju bari ji Qaaruun lan lay liggéey ba daal di yor alal ju bari ji lool. waaye ci biir loolu nag moom Qaaruun ci boppam mu dem ba tàmbale di wax naan alal ji kat nga xamante ni maa ngi ko yor jógewul ci loxoy kenn waa ci samay loxo bopp dong la jóge man maa ko liggéey ak sama xel mu ñaw ba daal di dajale tollu nii yépp ci alal. teewul ñi nga xamante ni ñoo ko jege daan nañ ko wax naan yow Qaaruun lii nga yor nii kat borom bi tabaaraka wa taala moom moo la ko may waaye newul lenn loo xamante ni sa loxo la jóge. waaye kii di Qaaruun dafa weddi woon loolu carrément xamal leen ne kat alal bii ma yor man maa ko liggéeyal sama bopp ndax rëy bi nga xamante ne moom moo nekk ci moom. alal ji nekkoon ci loxo Qaaruun nag mënuñu woon a natt alal bi ci boppam ni mu toll ndax bari waaye kat caabi ya nga xamante ne moom moo yoroon magasin yi dong boo ko naroon a compter dina métti lool ci yow. lii nag du waxu beneen mbindaafun waaye lu am ci alquraanul karim la ne alal bii nga xamante ne moom la Qaaruun yoroon kat duñu sax compter alal bi ndax bari waaye caabi ya dong mbooloo mu am kattan buñ ko bëggoon a gàddu dong dañuy sonn ci caabi yooyu noonee kon kat borom bi tabaaraka wa taala jox na ko alal ju bari. kii di Qaaruun nag alal bii taxoon na muy gën a bew di jëm kanam bu baax a baax mësuta dellu gannaaw benn yoon ci li nga xamante ne ci la nekk. mu daal di tàmbali jël alal bi di ko tabax ay pale di ko tabax ay kër yu rafet waaye it lépp loo xamante ne lu doomu aadama di mën a war la moo xam ay sareet la wala yu ci demeenu de ko doon liggéeyee ak li nga xamante ne moo di or. kii di Qaaruun nit ñi ci boppam dañoo demoon ba yéemu ci alalam bi di lacce wante chaque jour fan la Qaaruun jëlee alalam bi waaye sax yemuñ ci ñu dem ba naan aka neexoon ñu amoon alal ji nga xamante ne moom la Qaaruun am. waaye nag lii dafa gën a yokk li nga xamante ne moom moo nekk ci xolu Qaaruun muy gën a rëylu waaye it di gën a woote kat ne moom nit ku am xel la te du nitu caaxaan mukk benn yoon. ci biir jamonoom demoon na ba benn bés mu ne moom kat day génn ngir wone li nga xamante ne moom la amee ci alal yépp maanaam mu daal di dajale doomu aadama yépp daal di ne leen dama bëgg yéen ñépp ngeen ñëw seetaan kat doole bi nga xamante ne am naa ko ak alal ji nga xamante ne liggéey naa ko tey bari le ko lool. bés boobu nag nit ñi ñépp daal di génn comme moom ni mu ko sàkkoo Qaaruun daal di génn si ak lépp lu mu am ci alal lim ci mën a gàddu. génnam gii nii nag waraloon nañu nekk ci dëkk bi yépp daal di ñee kii di Qaaruun ndax alal ju bari ji nga xamante ne borom bi tabaaraka wa taala teg na ko ci loxoom. moom Qaaruun nag mbir mi daal di ko gën a yokku bew lool mu daal di kontaan kat ndax kat xam na ne fi mu toll nii li mu yor ci alal kenn xamul ni mu toll. waaye di sax demoon na ba dugg ci xolam muy jàpp ne moom kat mënatu la ñàkk waaye it mu weddi borom bi tabaaraka wa taala bañ ne du ko jaamu benn yoon. kii di Qaaruun di daan toog ci biir palem bi di xool alal ji mu bari loolu doon ko yéem lool moom ci boppam sax muy xalaatkat ne lii nan la mën a def ba dajale ko ak xelam moom dong. waaye comme Qaaruun dafa weddi borom bi tabaaraka wa taala dem bay xiccoog moom ci nguuram gi benn bés borom bi tabaaraka wa taala daal di nag atte ndogalam ci kii di Qaaruun. toog na ci biir paleem ñépp wër ko kii di Qaaruun nekk di waxtaan waaye nag borom bi tabaaraka wa taala daal di sant suuf si mu boole kii di Qaaruun ab alalam yépp daal di ko mabbal ba mu jeex takk. waaye it na ko borom bi dogalee noonu la wàccee ci kii di kaw Qaaruun fi mu toog la suuf si daal di xotteeku
alal jamu am ak moom ak lépp lu mu dajale woon ci or waaye it képp ko jege woon daan ko jàppale ci mbéw bi nga nekkee borom bi tabaraka wa taala daal di boole yépp dugal ca biir suuf. lii nag ab tënk bu gàtt la ci histoire Qaaruun. su fekkee ne bëgg nga koo xam lépp nang ma ko bàyyil ci commentaire yi waaye it bul fàtte partager vidéo bi te abonné wu ci chaîne bi incha allah. bu la intéressé dinañ ci def full vidéo ngir nga mën a xam mbir mi fan la tàmbalee waaye it fan la mujjee exact. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.